Nyasadara je moyo pitalo roye rubu fedako ngazafarako Allah ya Allah Nyasadara je moyo pitalo roye rubu fedako ngazafarako Allah ya Allah Nasadara je moyo pitalo rubu fedako ngazafarako di balu ñëpp ak di baalit ñëpp ak lii nag xam na yàlla àtte na gën na ko def lool ndax li waral pays bi bàyyi dafa ne doom yi mag nañ te mën nañ koo yóbbu fu ni fuñ toll waaye nag bés bu ne rek ak na ko yàlla name ak lam ca dogal dikkuñ nag pour doon conférencier yaa ngi nii waaye kuy liggéey ku ne rek jaajëf dajee baax ñu yëkkati nuyoo jox leen mboolem yéen ñu bàyyi ko ci gox yu fasante ko yi te ñëw yegg si ci bés bi ah yàlla jaarale ko ci Cheikh Mor Niang moo watu ko soo di bés bu mag bisam teranga bisam yiw ñu yëkkati nag suñu cant jox ko Cheikh Mor Sène naan la yaa jëf jëf ju rafet jox nañ la jiw ruujal nga ko njooxe jiw nga ko wax dëgg yàlla njëriñam tool bi jot nañ ci kon nag war nañ laa wax jaajëf ndax li yàgg na di am te duñ la wax dara ay de nag yoon may nañu ñu wane ne gërëm nañ la sama baay nag daal daan wax ne kuñ gërëmut waroo gërëme kenn ndax kuñ gërëmut amaloo gërëme kenn waaye nag man ki ma àndal xam na ndokkeel naa ñëpp jaay góor ak jigéen ñi nga xam ne teew nañ fi te doon ay kilifa te bàyyi seeni kër yi fi tey bari nañ lool ma Cheikh Modou moom ma jot li sax su ma koy lay sang bi di Cheikh Souley mu ne daa am benn xew-xew bu xewoon ci dëkk bi ca lañ nekkaale waaye buñ fa jógee rek ñu ngay ñëw yal nañ ñaan bi jiitalaale ci ruu Cheikh Sène Sarr yal na yàlla fay ah buñ leen ndokkelee ci loolu la ñoo yëm junju doy na borom xel ñu yëkkatiwaat beneen ndokkeel gi joxaat ko Cheikh Sène Sarr ndax dafa am lu wolof yi wax ñu bare na nañ bul di lekkee alum na ko gërëmee cooy waaye am na ko ca tontu beneen baat nag nee na cooy wutali wu doon lekk de nana ma comme la wutali woon xanaa la rëcc kay la léegi jot Cheikh Sène ni ndaxam bi mu jógee di wut si boppam la wutal si woon bi mu yéegee tamit ci garab gi di aji boppam ma taxoon muy aji waaye barke bu yemee ci loxob kenn nit liggéey nga baaxul barke amul barke liggéeyam nag la yàlla yaatal ba lii nii gën a amee mën a amee waat ci biir Mbuur ndax wax dëgg yàlla Mbuur daj na këpp ñëpp ay saaba lekk te bari na ñoo xam ne ànd nañoo ay kilifa ci Cheikh Sène Sarr lañ jotee moo sàng nag daf daan wax ne Cheikh Moussa ne bu fekkee ne dafa def forage bu daay mu ne robinet baa ngi ball dem Mbuur mu ne kon ñëpp buur leen dëngoo ci Cheikh Sène Sarr mu jox leen ngeen a lab laa ilaha illallah xawoon na doon sax ak sikar bu ñu ko daan sikaral ci njëlbéenam
fi la calala gi jaaraat door a dugg Dakar dafa masamas moo ko amoon te loolu lu yàgg la kon yéen ñëpp ñu ngi leen ay ndokkeel bu baax ndax leer na leen ne képp ku fi indi teranga teg ngeen ko bët ku fi indi ak tuutam mbaa ñaqam teg ngeen ko bët te dara taxut lu dul bés bii nga xam ne moom ngeen woote nii yamoon ña ngi liggéeyam bu rafet moom lay feeñal ci darajab sangam woon na leen ci dëgg ci njëriñ te léegi saa yaram a ngi ñuy teew bàyyi ko moom it ba Tuuba ndokkeel nañ ko ndax nit bésam la am boo ko yëgal ko bésam rek daa gën a kontaan waaye xam na ne liggéeyam yàquwul xam na ne liggéeyam yàquwul doom bu baaxul doom bu tekkewul doo wate bés bu mel nii te na toog ba ñëpp teew alhamdulilah ñu yemale foofu li ci des ñii ñoo ko moom waaye lan moo waral Cheikh Modou woote bàyyam moo ko jàngal alquranul arabiya waaye Cheikh Modou moo ko xamal jëmu yàlla te alquran baqara bi naa si li mu junj kaca jëriñoo mooy kaca teg bët xam ko ci jafe bi alquran la baqara bi naa si la mu junj kaca jëriñoo mooy kaca teg bët te boole ko jëfe ji ko ku ko jàng ku ne la def ko te jëfe woo ko tamit du tax mu jëriñ la dara la mooy tere kaca jëriñoo mooy ka dégg tere ya te mën a ba tere ya kookaay tamit dana jëriñoo ca lañ koy tere ndax dana ca mucc kon alxuraan baqara bi naa si lii laa jàpp ne moom njëriñ léegi nag bu ñu waree ne di woote na jëmee jaam yi ci yàlla ñu ko borom daaru daan wax woo naa jaam ñi ngir ñu xam yàlla waaye it ba mu ko defee ba deeral ak jërëjëf bu baax fadila yasam la dafa ne wooteel mu askan yàlla laa wooteel ñu ko ñu góor ñu njëkk ña woote woon noonu la ko woote ku dikk nag te am chance di yàlla la woo nga woy si mu ne danaa la ko xamal ci turam xamal la ko ci jëmam xamal la ko ci meloom xamal la ko ci maqaamaam te lu mën a doon boo ko déggee te gisagoo ko xamagoo ko Bakar Seck nag am na lu mu ci mosoo dañu nit gis na te xamut waaye kenn du xamit te gisul la ah kaddu la de Bakar Seck nee na yàlla yàlla fay te yokk leeral nit gis na te xamut waaye kenn du xamit te gisul la lu des mooy li nga gis ñu gindee la ca li nga gis nañ la ca gindi nga xam ko boo ko dee doo yëm ci dégg naa dangay dem ci gisaat naa ko la mooy gis-gis gisoon nga xamal la gindi nañ la gisaat nga beneen gis-gis mooy gis-gis xam-xam ñëw na waaw doo yëm ci xam naa dégg naa xam rek déedéet dégg naa du xam dangay dégg ñu walla nga gis nga xam gëm wóolu doylu li nga am nag ñongo na tey nag lii mbir mi te di mbir lan mooy gis yàlla ndax gis yàlla dégg la am du dégg sama baay ne na gaa ñi dañoo fàtte rek ku gisul yàlla amul waaw waaye dañoo fàtte yeetaayu démb ba ca dogal yaa ba yàlla ne kun foofu lañ fàtte jeetaay boobu benn jeetaay la woon nii ku fa nekkul amul ruuy rekk fa nekkoon yàlla borom jaam ñi nekkul nekk leen dogal ya dikk na mu ne sëñ Fall bi mooy doon conférencier waaye balaay doon conférencier dana def li jaar fii ma door koo woo ci suma bopp ci ayoon na sumut ma inna dogal la loolu dogalal maam
dogalal keneen dogalal Masamba bi dogalal keneen dogal keneen saa baay nee na dogal kooku nag mu kum jaaxal mu ne dangay dem ci saayir mu woon la baati mu ne demal ci dam bu ne yàlla mu dogal ma ñaari yaar pot bi mu yokkal ko juróom lu ma ci mën bu ma nangulee yàlla damay gërëm bu ma nangulul yàlla nag ma weddi ne waroo am lii boromam jëmut te nangoo dogal waaye fa leen a fat ca dale kat gas ci dale mu ne ku nekk leen ñu ne ñu ne ko fa yàqu nekk nañ lan kon nag mooy problème bi nekk na la nga nekk la nga moo ko xamatoo ko da ngay wuti geneen mu la xamalaat parce que yow wax ne nekk na te la nga nekkoon moo la ko nekkaloo fàtte nga la nga nekkoon wàccee na la ci daaru noonu yaa muy kër bu lëndëm jëmm ji mu defaral la ko ba pare bi mu koy defaraat gis nga bi mu ko jaarale mu jël ruugi na ko ci dafa ruugi gëlëm xameetu fàtte am na loolu wax yéen borom xam-xam yi ma ne yàlla ne na ngeen fàttali ko jaamam ñu fàttaliku ko kon xam baa taxoon xam booba nag foofa la yëf yi demee bi mu nekkul nekk leen ñu ne ko fa yàkkul nekk nañ mu laaj ñu koy seen borom ñu ne ko yow yaa suñu borom gisa ngi am yàlla ngay wax ñu ngay dëgg te benn jeetaay la kon jàkkaarloo la yàlla wax nañu dëgg waxam yàlla ngay jëf ñooy ki jëfam kon nekk leen ñu ne ko nekk nañ alastu bi rabbi ko koy seen borom ñu doon ko ne ko yow yaa suñu borom loolu leeru doon mu dem nag ci salaatu ala nabi jàngkat yi ñoo ko mën a wax ina la naka yàlla ñu ne ko mu ne wal malaakatu ak ay malaaka ñu ne ñu nga julli maa ngi toog yàlla ngay julli ak ay malaakam maa ngay xool yàlla ni mu jullee yaa ngi toog kenn la nga toog ku fàtte ka dañ lay fàttaliwaat waaye ku fàttewul xam nga ne yaa nga woon te jeetaay ba toog ña gëm yàlla ne leen yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm nag lan lim daan def mu ne ko saxoo julli leen ni mu daan jullee la bëggoon nag du wax daañu nag day dégg ñooy wax ñu ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ma ne julli wuloo de julli juróomi waxtu yi dem koo def da nga jàpp bu pare dem te ay rakka la am ñaan mu ne dara jël raxala ba nga seet mu delloo sewaat la xanaa woon ne ñu ngi bàyyi ko ci yàlla ñu ngi delluwaat ci yàlla kon fañ nekkoon lañ fa nekke woon ku dellu xamaat ku delluwul nag doo gis mun nga di xalaat nag ci sa xol loolu yëg-yëgu xol la du yëg-yëg boobu yëg-yëgu xol la du gis-gis ak bët waaye yaa fàtte loolu fàtte ko indi gis dina bët fàtte ko indi waaye jax ren gis ak bët billaahi wallaahi taala moo indi xam ku ko deful nag xamoo dangaa dégg rek yàlla ak ku mën a doon ak doomu ku mën a doon borom daal moo waxal boppam wax ji moo woote keneen wootul borom daal moo woote te li mu wax dafa leer talal laa sama loxo ba fa suuf sa yem kan moo des ban tarixa des ban askan la des waaw du ko kenn gàllankooral moo wooteel woote ku ko wuy ji mu woon la yàlla nga gis yàlla ku ko wusi wul nag nga bëgg ko rek nag yebal ca la nga bëggee borom daaru yaa xam la nga bëggee borom daaru waaye ñun li ñu xam mooy won na sang ñaan yàlla jaxratan kon na ko yonent bi won na ma yàlla gis naa yonent damay wane yàlla ci bëtu bët léegi nag ci sa yëg-yëg bëtu xol la sa yëg-yëg la bëtu xol la mu samba tey te kon xol rek ay gis kër ba mos da dem mbaa néeg boo mos da dugg ma di lay laaj la ca néeg ba doo ma ko woon waaye ki ba dem dégg ca néeg ba xam na ca néeg ba xam nañ jege bagage ca néeg ba bu gënee ci biti nga di koy laaj ca néeg moom ngi fii waaye ba toxalam yaa ngaa gis nañ teglante bagage ak laal ya waaye ba du boppam a ko gisagum boo toxal daay dencee kaay la boo dencee ci xol nag xol da koy jël xeli ko ci xel mooy di borom xel la diw xel bi neex na diw xelam neexul lañ jote bàyyee ca xol ga loola doon la neex ak lay naqari
parce que xol denceekaay la waaye daay xel yi jëm ca xel wala ngeen ne mooy buru ciir yi bu xel yi naan nopp déglul nopp dégg bu xel yi naan bot xool gis ah xanaa ñu waxuñ ne yàlla nee na bët du ko gis laata du ko xam saa ngeen wax waaye bu ko neexee mu yem fa waaye mu fa danee bët du ma gis waaye man nii mën naa yëkkati gis def ci bët kon bu yëkkatee gis def ci bët bët dina gis bët dafay bët sarale looloo tax ñu ko bët na yàllaa yëkkati gis def ko ci bët bu ko yëkkati wu doon def ko ci bët daf laay tax loo gumba loola lu loola la fay loola da koo neex daa bëggul nga dellu si ki bëgg ma dellu si nag kooka moo ko woo ngay def ko na instant di woon instant ba ma doon ne damay ñi tax dama leen ay dégloo bu mooy nag gis loolu ma xool loolee ñu gis lu lu la ñi la fay nag mu dox loolu xanaa jàngkat yi woon ne sonoon bu ko woon tum yi lu mu doole ci nit ñi dañoo tax kon ana wuute ñii dañoo gumba ana wuute ñii dañoo lu ana wuute ñii dañoo laxañ ana wuute ma ne meew bi benn meew la dekk meew bi nag danaa ne meew bi du tax nga xam jàpp ko meew bi borom daal woote tarixa islam la woote tarixa nag daa xaajale waaye bu ñu demee ci islam jàngkat yi li ñuy wax mooy yàlla mi borom bii te di borom jàmm ñi ne yonent yi ñu yónni yëpp maa leen yónni yonent yooyu yëpp kenn koo ci wéddi rek jëmoo Mahamad nii xanaa kon Isa doon ab yonent te doon na yonent nag képp ko àndoon ak Isa te la Isa xamoon xamatoo ko am nga droit wuti ko boo dajee murid nag warul laa xamal yàlla warul laa xamal yàlla Isa yi yonent la danaan xamle yàlla moo tax boo demee ci seen jàngukat fi mu ne nii fu ne seen jàngu yaa ngi jàkkaarloo ba xanaa ñu waxuñ ne walillahi masraqu wal maghrib fa aynama tawallaw fa sama la Isa d'accord ñu ngi naan yàlla moom ne na ah xarxanam bi boo jàkkaarloo jëmmam bi mu ne ah kon man ngaa jëlee benn buntu te boo jàkkaarloo jox yàlla wu jël xanaa lii tegul ko ci ngëm ah kay bëggee sa bopp ni nga bëggee sa bopp bëggee ko kale xanaa yoon du diglewu loolu ñu yéen julli jàppante leen mel leen ni ay briques yu tegalante ko xanaa Isa bëggu doon ay ni daan bëggante xam nga la am mooy li daan kër yi yëpp yoon yàlla sallallahu alayhi wa sallam lii la woote woon islam la woote woon te fi mu ne nii am na ñoo xam ne jege woon nañ ko am na yonent yoo xam ne seen baay yaa nga safara am na yonent yoo xam ne seen jabar yaa nga safara yëf yi du askan moo tax borom daaw ne woote lu ma askan yàlla la wooteel te yàlla wooteeloo demal leen maama li may am bi rëy nettalikat yi ñu leen nettali ne am na benn xar boo xam ne Muhammad dem na ba naan ana ñi naka la ñuy def ba yàlla tëral leen ngir la ko dal kër yàlla ne ko nag loolu ak fii ñëw ci sa loxo ci sama loxo la ne man yàlla amul loo xam ne dogal boo xam ne dikkoon na yàlla jox ko ñaan boo xam ne da koo ñaan ba pare ñëpp ne nëru mu ne bëgg ca gis boppam yàlla ni ko yaay sànni ndax ma sànni kon yàlla ay gindi bu yàlla gindi nga gindeeku bu yàlla gindi wu doo gindeeku mbir mi talal leen ko woote leen ko ku leen wuyu xamal leen ko yàlla man de ci daraajay sangañaan chrétien baax juif ba xaw ma juif lañ koy am ak ka bàyyi ko ca sang rek ak ka ma fekk yamaa ci loxoom ak ka rey nii ba pare billaay ñoom laa yemal ku dikk rek ma defar jëbale yàlla ku dikk rek ma defar jëbale yàlla bu ma la jëbale yàlla nag balaa man Ngor Diouf exemple la ci lii ma yàlla di wax loo chrétien la woon kon ku naan ku gindi chrétien def nga loo war a wax ci ay waxam waa fa xamam toll la waxe waxu dag man de déedéet man
man ban dikkee fi ne nii man maa ko tarbiya man mii maa ko waxtaanal ba mu nangu te ci instant laa daan waxtaan ak moom li instant am ak li instant amee ak li instant woote woon ca laa daan waxtaan ak moom ba mu nangu te boobu Maam Ngor dem na ba moom toll woon na mbooloo mi bu tolloo nii fii laay ne moom mooy woykat bi maa mooy santkat bi ñoo xam nañ koy waxe man maa ko tarbiya ba mu war a gindi ko ma jebal ko sanga ñaan gindi ko sanga ñaan jebalaan na ko man maa àndaan ak moom di ko yéegee ba yëg yi ñoo ci moom mu bugg a laxasaayaat ci man maa ko yëgee di waat jox ko sanga ñaan mu laxasaay moom ñoom Pape Ndiaye Maam Ngor demul ba kenn ku ne bëgg ko xanaa kon kii ñu bëgg du chrétien tant bu mu taxaw doo am jàmm Maam Ngor jub xanaa doonu doon chrétien ade bu fekkee ne waru gindi chrétien tam bu gindee chrétien bul soxlaa di chrétien am de waaye génneel chrétien mu génn ci chrétien dem ci jullit génneel xeefar mu génn ci xeefar dem ci jullit génneel keneen mu dem ci jullit ma ne mbir ma ca jullit wala ëllëg yomal xiyam duñ laaj dara lu dul ndax jullit nga am doo jullit laaj ñu fa leneen nañ jëm ngeen nit ñi ci yàlla seen Moussa lii la ñu wooxee noonu ma conférencier gi nag ni ma leen daan ubbi rek jottali leen suma can téye leen mbir mi yaatal leen mbir mi billaay wallaay na mel ni tey ngeen ko door a tala te Moussa mosu jam na plus ku yaafus te yaa yaafus waaye mos te yaafus du doon fanaan di nelaw da doon fanaanee kursam te bu bëccëg mu liggéey dégg ngeen lan wax sëriñ do baama ci doy lu tax mu doy da koy jox lu doy mu doy lu doy moo tax kuy wut lu doy ba da jëkk la jox lu doy ma ne looy doy loote leneen lu doy xanaa kon doonoo ku doon wut lu doy mu dajeeg ku ko jox lu doy mu doy lu doy ne sëriñ do baama moo ma doy moo tax sëriñ do baama ci doy jaamu yàlla laa ilaha illallah ban yonent moo fay woote loolu laa ilaaha illallaah kon islam bu mu ne ci laa ilaaha illallaah mu xam loola moo tax mu ne kon jaamu yàlla laa ilaaha illallaah moo ma ci doy waaye métier yi nag mbay ma ci doy du ma ko wax jafe na ko ba ku ko gis xam nga ne kii daal bi Sëñ Tuubaa te wax na boobam ne toog ak Sëñ Tuubaa ñaata yoon ñe daan wax ne Sëñ Tuubaa xaalis ga de loxo ga de du doon laal xaalis mu ne waaye man de toogaale nag moom xaw ma ndeyjoor ba de waaye camuñ ba laal na xaalis ne na cëq ca xaalis joxe ci baat joxe kon kooku kay lii ku ko wax li ku wax li ñu mu la ko waxal boppam kuy weddi koy weddi kon waay bu mu jëloo di Cheikh Moussa ba pare jàllal ko di weddi waa Cheikh Moussa gis yàlla la woote xam yàlla xam wanda am ci àddina ndaree gis amu ca li ngay dégg nag ak li nga xam bokkul xam ci tur la wax jëmm melo maqaama léegi nag lii boo ko xëy def la ja des mooy xàmmee nag dafa wutee xam bala ngaa xamee xam mbokk yi maa ngi leen ay dënk ku dem leen ku demul dem leen ku ragal nag du jëm li xam ngeen li dama leen nga suma sang laa Moussa ànd daaru billaahi wallaahi taala booba Cheikh Moussa fi mu ne ca ngeen dem ga ca mangaro ga ca tenn kolongo néeg dama amoon néeg boo xam ne néeg bu ngoy la woon dañ koo defoon néegu rob ca takkandeeram ba bañ demee siyaare ji fa la toog muy sara di sara ba mu ñett mun Souleymane lii ku ko wóolu dëgg la ku ko wóolu dëgg la sanga ñaan ne ko man de fii mu toll nii yow mi ma ko xamal sax ba moo waxoon ne li ay naxe mbaay la sax ma romb la te dem billaahi wallaahi sanga ñaan ma ko foo kon nag man laa ma ni képp koo xam ne du moom ma romb la dem ku naan gis yàlla amul ma romb la dem man gis yàlla ma yëkkati woon te maa baax sama bopp lépp lu ma naan xam nga am daraja ci ay fen amul njëriñ man dama daan naan sangal dama daan dugg yàmba kon doonoon naa koo xamante ne daanaka yoroon naa ci maqaamay banditisme bi am de kan moom moo fa jële sagi ñaan ci la moo fa jële ci lu dëkk
dootuma waxal benn jàmm lu dul dëgg dootuma waxal benn jàmm lu dul dëgg maa baaxal sama bopp sangara maa baaxal sama bopp tux maa baaxal sama bopp lépp nga may ma yëkkati woon maa ko yëkkati tegil ko sama bopp sangara waxul ma ci benn der ne defal bàyyi lii ma defal maa xam ne dëgg ñëw na te dëgg bu dikkee day dàq lu dul dëgg te dëgg dikk na lëndëm dàqu na leeragam bu daay maram ma fa ne woon sangara dàq na ko ngir dëgg te maram moomu moo ni ko ñu njëriñ man naan naa sangara seen Moussa suma kër baay la naan ne naan leen seen sangara gi bu ngeen naanee ba pare fi mu ne nii ngeen ñëw naan suma kaas gi te du tere ngeen dee dem àjjana ñoo ko doon wax tey boo ko waxee gaa ñu ne yaa ngi yàqal ñoom daal liggéeyam billaahi moo ma ko wax waxuma ne ma ko wax kenn moo ma ko wax bu ko jëlee da nga bàyyi. man moo ma ko wax xam na ne boo jëlee kaasam bi waaye boo man de da nga bàyyi bële. waaye ki xañtu nag da ngay bàyyi. ah déet ko xañtu nag doo mandi ko ñëw ci kaasu Cheikh Moussa bi xañtu te naan la bu mandi doo dee dangay mandi waat dangay naan la sangara ka def danga dox yambaate kooka naan dafa xañtu sangara kaasu Cheikh Moussa waaye ku naan kaasu Cheikh Moussa bi bu mandi dëw nekkat ko pare nga ci lan. xam nga ne bare nga ci caaxaan yàgg na. te dëgg dikkal na la danga bàyyi lu dëgg jàpp ci dëgg sax ci dëgg moo tax mbokk yi man daal maa ngay sasaat suma bopp man ko nekk ci dëgg man dëgg ma doy ku doy doy nag dëgg doy nag man dëgg ma doy lii nag xamewuma ci benn tarixa la bàyyi waxoon rek joor naa suma ngooñ daaj naa samay daaj la wax joor naa samay ngooñ nag bu dëgg boo dikkee rek lekk toog joor na daaj na ay daajam joor na ngooñam fu nag dogee daal boo dikkee daal lekk ba suur da nga tëdd kii fa la bëgg a ñëw nga lekk mooy chrétien la ba nga xam yàlla kaay ma xamal la yàlla mooy sa cosaan murit nga ba nga xam yàlla kaay ma xamal la yàlla mooy sa cosaan laayeen nga ba nga xam yàlla kaay ma xamal la yàlla mooy sa cosaanu kër ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak ku tuubagul lii mooy li ma bëgg nit ñi xam ci man laa wax man Ibra Fall ku la nag yàlla amul sa problème la du suma problème yow la yaa xam fa nga tegu ak la nga nekkee ku naa nit képp koo xam ne géndi nga chrétien wax la nga wax sa problème la du suma problème man danaa gën chrétien bu xamul yàlla voilà waaw lu mu jëloon na te yàlla gërëm ko xam nga yàlla moo ne xam le leen xam leen moo ne fàttalil ma jàmm yi fàttali nga ko bu fàttaliku na xam na ne daa war a xam boromam te bëgg lu baax a tax mu ñëw xamal ko yàlla bàyyi ko nag mu dem jaamu ji yàlla nga jaamu ji yàlla la ko borom daal doon waxee su ma jaamu yàlla gi tàllu ma leen ci bu ëllëgee ma leen ci tàll kon jaamu ji leen ma jaamu loolu lay xam yàlla njëriñ ñoo xam yàlla bu doon loolu nag damay dugg ci dunduwaat lan mooy njëriñ ñëpp te nag xam yàlla yow mi wuute xam yàlla luy seen njëriñ bu la mayatu jàmm amatoo xam yàlla amul la njëriñ xam yàlla bu la mun la may salaam xam yàlla amul la njëriñ dindi lu la diisaay dindi lu la kañaan dindi lu la coxor mën a doo bëgg a ket ndax looy am nga añaane ko mu yàqule doo wax ci nit lu baax tax de waxee xal te jëw daa aram xam nga li waroon mooy ñun nañuy daje di waxtaan di laajante loo dégg ci nit te xamoo ko nga laaj ko looy def du fekkee ko xamoo foo ko laaj ko waaye yéen ñi njort yi bàkkaar la baaxul julli dafa am lu moom waaye nag bu ñu jaawale jullikat yi ak jullit ñi bu bi ci jàkk génn taxul nga doon jullit war yaa ngi koy def naa fexe yaa ngi dugg ci jàkkaay fi ñu toll nii jàkka jullit a ko moomoon jullit da ngay ànd ak Muhammad mi kilifa yi nangu loo ko laa ilaha illallah mu wala laa ilaha illallah jàmm nga nangu mu xamal la laa ilaha illallah nga gëm laa ilaha illallah ba nga xamee sa kër ga yow doon nga jullit ña ko bañaloon Muhammad bañu ñu woon Muhammad la ko yàlla joxoon lañ bañoon laa ilaha illallah lañ nangu doon surtout laa ilaha illallah Muhammad rasulullah nanguwuñ ne yàllaa ko yónni si la ko yàlla yónni si lañ bañoon booba yàlla yónni bu ko kenn bañu ko woon dañ ko bëggoon te doonoon ci tamit ku ko wóol di ko daan dénk alal
waaw lu tax ñu mujj fi mu ne nii soxlaatuñ dara loolu rek ba yàlla jox ko ndigal ne ko gàddaayal génne Makka dem Medina bañ ka la gën la du dara waaye du benn sikk buñ mën a wax kan moo gën a xelam ya te loolu lañ yaakaaroon loolu lañ demoon leen yàlla mu digg dindi leen ah Cheikh su lay fekk maram mu daay fii ci mu daay muy suñu yàlla mu génnee maram mu daay waa mu daay songo ko kalaame ko nañ ko kalaame woon Muhammad xam nga kii dañ ko dàqe pour rey kii nag xam na ne droit bi am na leen ñu kalaame ko buur farak moom ñu weddi woon nag Muhammad weddi la ko yàlla joxoon ñooñu ay xeefar lañ ñooñu lañ tudde woon ay xeefar doon nañ yàlla ci feneen mooy yàlla ak Cheikh Moussa nee na yàlla mën na jégale mbooleem bakkaar ba mu des bokkaale te nee na yàlla ak Sëñ Tuubaa sax bokkaale yàlla ak moo ko wax de ak Sëñ Tuubaa sax bokkaale te Sëñ Tuubaa muy saga kon fan la toogoon ba ma wax loolu mu ci tawhiidu ilaahi yàlla ñu fa la ñu yóbbu moo tax mu ne dénk naa leen tawhiid samal leen ma tawhiid képp ko amul tawhiid nag dangaa gis leneen loo bañ waaye tawhiid pire dafay tax nga jébulu jébale waree nag ci jamono dangay dee waaye it nag dangay mat ku la ne danga ragal nga ne ko wax dama ragal yàlla rek laa ragal danga mata di nga ne ko wax dama mata di yàlla mat xamoo dara nga ne ko wax nga dëgg yàlla xam amoo dara nga ne ko wax nga dëgg yàlla am kon danga di jébale rek mooy ku jébulu jébale ku yenu sa yen nag te yenee ko wóoloo nag ëllëg yomal xam da ngay mujj sonn billaahi am na ñoo xamante ne ñu ngi fii ci jàkkaay di kër kër yi duñu nopp la ko mukk buñ xëy danañ jàpp danañ koy fay turbaan ñu jàpp julli takkusaan ñu jàpp julli gée ñu jàpp julli yàlla gërëmul allahuma yu bëri nañu aju ngeen jàq xam ni ñeen leen yàlla digal ñasa daara je mooy hôpital Roye bu fedako nga saafara ko